sant yàlla ci am jotaay bu nu mel, santaat yàlla ci lu ñu doon sant, dolli sant yàlla, amaat beneen bés bu dolleeku ci suñuy bés yi lu ñu bare bare bu ñu amul barke amul njëriñ. moo tax nit yàlla yi nee nañu gudd fan mooy nekk ci lu baax, loolu mooy gudd fan. waaye am na téeméeri at jaamu ci yàlla, ku am xëy na ay at yu néew jaamu ci yàlla moo ko gën a gudd fan. donc am ay jotaay yu nu mel day guddal fan, ndax fan bu guddee ca yàlla foofu la guddee. lii nag may la bi ñu yàlla di jégleel ñu koy am. benn jàng alquran, wax naa ko fi, alquran ci weeru koor nu mu bëree njëriñ, nu mu bëree ngeneel, nu mu bëree ay barke yu ci nekk. da ngay gis nit ñi nga xam ne léeg-léeg mënuñu jàng sax dañuy dem fu ñuy jàng alquran toog di déglu pour am barke bi. bu fekkee nag li nga doon dem di seeti yàlla indil la ko, mu fekk si la, loolu tawfiq la. ndax ñële di ko seeti feneen buñ ko amoon duñ dem di ko seeti. yow nag yàlla indil la ko ba fi nga nekk, war nga ci am yitte, war nga ci góorgóorlu, war nga ci tam sant yàlla. donc ñu ngi sant yàlla ci loolu. alhamdulilah. Mohamed, ñu ngi lay ñaanal, yéen ñi jiite gën leen fonk alquran, gën leen jàng alquran, gën leen nafar alquran. waaw tey sax moom tànne nag comme xëy na xool nga kii bi balaa ngay ñëw. waaye alhamdulilah nii la rek, boo ko defee benn yoon tàmbalin bi day jafe, ngay def muy ratax, ngay def mu ratax, bu yàggee da ngay gis day gën a yomb rek. waaye ni mu ko doon waxee rek, jamono bu nekk ngeen xam ne alquran ñi koy déglu nii rek, boo xamul nu mu bindoo ak nu mu tëddee da ngay foog ni lu yomb la, waaye dara gënu ko jafe. ndax dafa baat yi da ngay gis xafuru rahim ak xafur fii xalim. baat yi day ñëw ba fii rek indi beneen baat nuróowul ak beneen ba, nuroo ba fii rek ba indi beneen baat mooy wutale mbir yi. moo tax ñu wax mutashaabihaat dafa bëri yu nuroo. moo tax jàngu ko dëgg-dëgg ba mokkal ko may yàlla la, waaye tamit góorgóorlu la. waaye yàlla na yàlla may barke bi, macha allah. donc ñu ngi ndokkeel tamit Modou Ba ci hadis bi. hadis bu am solo la, ngeen bàyyi ko xel. boo gisee Aboubacar gën ñëpp, dafa gën a bëgg ñëpp lu baax, waaye dafa gën a jëfe ñëpp lu baax. moom gannaaw yonent bi rek moom la saani isnayni iz humaa fil ghaar. yonent yàlla nee na moom mooy ñaareelu ñaar bi, mooy ni gannaaw yonent bi moom la. bu fekkoon sax de yonent mën na ñëw gannaaw yonent bi, mën nañ wax Aboubacar lay doon, waaye nag moom mooy xaatimul anbiya. yonent dootul ñëwati gannaaw Aboubacar. moo tax nag waaye ñu ne Aboubacar ndax nit la rek simple, non, jëf ja lu mu doon def, loolu mooy maanaa Aboubacar. moo tax ñu ne ko siddiq, ki nga xam ni ku dëggu la. lu yonent bi indi rek moom dëggal na ko. moo tax booy ànd ak nit, xamal ki ngay àndal. bu fekkee jar na ko, bu boobaa lu mu indi rek dëggalal, xamal ni dëgg. kuy ànd ak nit ngir yàlla du fa indi leneen lu dul yàlla. moo tax moom bu mu xamee yonent bi léppam yàlla la, lu mu wax rek mu ni dëgg la. moo tax bu mu demee ba yonent bi ñu ko rañaanee ñëw mu ni démb dem naa ca fu ma demoon ca yàlla, jaar naa baytul maqdas dafa sore,
Màkka lool dañu koy doxee 3 weer ci gëléem. moom mu ni ci guddi gi dem na foofu waaye weesu na foofu sax dem na ba asamaan yi ñun ñi ñu nii nan la mën a nekk fii di werante du ñu woo leen xaritam bi xam naa lii moom tey lu mu mën a dëggal lii moom tey du ma ko mën a dëggal buñ ko ñëwee ñu ni ko yow sa xarit bi de tey nee na day na dem na Baytul Maqdis dem na ba feneen ndax da ngay dëggal loolu ma ni maa ngi koy dëggal sax lu gën a sori loolu ndax moom dafa may indil xabaaru asamaan ma dëggal ko Baytul Maqdis koy soriwul mu ngi fee asamaan fan la nekk asamaan bi nga xam ne nee na diggante asamaan ak asamaan rek dañ koy doxee 6 téeméeri at doxam te du doxu nit déedéet dox yu gën a gaaw loolu 6 téeméeri at moom mu dox ci juróom-ñaari asamaan donc jëlal 7 fois 500 ñaata lay doon dana bëri donc yooyu yëpp nag damay indil xabaar yoon ma koy nangu donc kooku mooy Aboubacar waaye lu taxoon mu nekk Aboubacar mooy yi mu wax fu mu dégg lu baax rek jiitu ca ñu ni koor mu ni man damay woor nag ngir yàlla nga ko waxee du yaa ki gën a mën a woor du yaa fi yow gën a lii wala loolu déedéet danga koy def rek te yàlla tax donc moom bu yonent bi laajee mu ni man def naa ko mu ni lan ñu ne am na ku génn àddina mu yëg ko mu dem mu bokk ci ñi koy gunge lu ko waral yàlla rek la ci wut lu baax rek la ci wut ñu ni leneen ñu ni ku feebar mu ni ku feebar dégg naa diw dafa feebar ma dem wuti seeti ko nuyu ko dimbali ko ak bi ci topp mooy ak layal miskin mu joxe dimbali miskin te yàlla tax waaw bu dul woon man doo am lii wala dëkk bu fekkee loolu jaru ko ndax loolu danga ko def pour nit ñi xam def nga ko donc ngay gis juróom mbiri Aboubacar def na ko donc ku nekk nag war na bàyyi xel ci loolu mooy lan mooy koor mooy fexe ba jeexal sa mbir yépp ci yàlla moom yéppam ci yàlla ko defalu li ci des nag mooy dimbalante ak mbindeef yàlla yi xam ne yàlla rek a fi nekk dem na gunge niiw yàlla la moo tax dem na seeti ku feebar yàlla tax dimbale na ku xiif yàlla tax donc moom dangay gis yëppam yàlla lu ñun la nag boo xasee jeex ci yàlla pour gisati leneen lu dul yàlla looy def na nekk yàlla rek moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax foo dégg lu baax rek nga mun fa def dara demal def ko fekkee mën nga ko bu fekkee tamit nag mënoo ko tamit jaru ko wala bu fekkee tamit da nga koy def pour ñu wax ni diw ñëw na def na fii diw ñëw na fii waaye daf ko def ngir li boobaa daal jaru ko waaw jaru ko looy def na tax yàlla rek tax moo tax alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci loolu yàlla na yàlla dimbale bàyyi ñun tamit ñu jéemantu Aboubacar yombul mel na moom de waaye nañu jéemantu rek moom moo tax ñu ni ko moom mooy siddiq mooy atiq yu bëri da tur yu bëri dañ ko tuddee moom Aboubacar siddiq radiallahu taala anhu yàlla nañ ko yàlla fayal alhamdulilah tamit li ci des mooy guddi gi tamit ni ma koy faraloon def rek di fàttali guddi gi passé démb waxoon naa ay jëkk yi bu démb waxoon naa nee na nu ko julli ba pare def naafila nii bu démb bi mooy ko am jàng téere yi wàcc yëpp ci yàlla wàcce mooy téere yi nga xam ne ëmb na mboolem téere puisque yàlla nee nanu lu mu wàcce ci téere ëpp na 104 téere
waaye 104 yooyu yëpp dugaat nañu ci biir ñeenti téere yi rek. ñeenti téere yëpp dugaat na ci benn téere bi mooy ñeenti téere yooyu mooy tawreet ak linjiir ak zabur ak furqaan mooy ñeenti téere yooyu. téere 104 yëpp dugg nañu ci téere yooyu waaye tamit ñeenti téere yooyu tawraata ak zabura ak injil duggaat nañu ci alquran donc dafa mel na ko jàng alquran jàng téere yooyu yëpp donc alhamdulilah waaye nag ba léegi yàlla ngi may yool ci ñiy jàng wala barke téere yooyu dañu amoon yool bu bari buñ ci doon am donc boo defee julli gi démb bu ñu defoon mooy 4e jour bi am nga loolu tey nag bu juróomeelu naafila bi ñu ñu def tey ñun nag képp ku nga xam ne def nga ko yow tamit yàlla dalay may yool ku julli ba masjidul haram dalay may yool ku julli masjidul nabi dalay may yool ku julli masjidul aqsa mooy lan mooy ku ko def yàlla dalay may ku nga xam ne julli nga màkka ci néegu yàlla bi nga xam ne mooy màkka ba ku fa julli mooy masjidul haram te foofu benn julli rek tolloona ak téeméeri junne julli benn julli foofu benn julli ci màkka tolloona ak téeméeri junne mooy 100,000 julli donc ci guddi gi nee na boo defee loolu am nga loolu am nga 100,000 julli te yonent buy wax julli du julli ordinaire yooyu de sa gënaa si ginaa déedéet julli bu nangu te benn julli bu nangu rek bu ko ni ko am sa dalay dugal àjjana rawatina nga am ci téeméeri junne bari na waaye tamit ku julli jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nga junne julli boo jullee masjidul aqsa mooy Jérusalem bi am nga 500 julli donc jàppal ni 100,000 1000 ak 500 yooyu yëpp am nga ko ci ay julli ci benn guddi mi nga def julli naafila am nga loolu moo tax occasion la nan ci profiter ku yàlla may nga mun ko teewee ko te nag boo ci raté benn rek de raté nga lu bari de xam nga ku raté tey nu mu tuddati 100,000 ak 1000 ak 500 raté nga lu bari waaye nag yal na yàlla dimbali rek ñëpp am barke bi ñi mënul teew ñu teewal leen lu ñu def ñun ñëpp ñu bokk ko yal na yàlla def loolu yàlla nangu ñu suñu jaamu lu ñu jot a am wala lu ñu jot a def yal na yàlla may yool buñ ci dig yëpp yal na ko yàlla defal li des tamit yàlla may ñu kàttan ak man ñu mën ko def te liñ ci dig ci ngëneel yëpp yàlla may ñu ko te lu yomb yàlla na nu yàlla defal loolu jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu